mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mën ci jot saa si jaajëf. La
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Sapul war naa fay lakk naaj waa ngi tàng jër dama dox ba mënatuma ma kawo man lu ma gën a def dox ba kawate xam ne bu ñu waxaan dox bi moom dégg nga ma ne Sapul war ngaa ñëw fay lakk Kau tiba bas. Bas. Bas kaya nang ko yobul ang pala. Hospital. Wa hospital bu pala. lu ngeen am rek bàyyi yal na yàlla saxal teraanga ji yal na yàlla yokku leen ngeen yëkkatu ba ca kaw kaw si seen i morom yàlla téye leen boppam ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima lépp lu ngeen ci yóotu ci teraanga yal na tege seen loxo te bu leen tegee seen loxo yal na leen jik yal nañ ko muurloo ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima yal nañuy bëgg bàyyi ba ila ajal ñi amul jëkkër yàlla may leen jëkkër ñi ne yàlla barke seen sëy ñi jàng yàlla may leen ay lijaas yu ko rek barke Mawlana Cheikh Ibrahima xale yi yàlla def leen mag barke li ngeen man ren yàlla nga mën déwén lu ko raw man ren yàlla ngeen mën déwén lu ko raw barke Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla bu ngeen takk te bu leen fay mukk ci barke Baye boo leen tàmbu yàlla
namp daloon ñu leen ñu taxawaalu li leen fekk rek ci la ñu yàlla xëy ñu ko sant yàlla saa yu nekk di leen gis suñu wet ñaan loolu yàlla yokk di leen famille yéen kër yi yéen bépp càkkuteef njaboot bi lépp lu ngeen di dugg ci ñoom yàlla ngeen di suñu seen bopp yàlla comme bañ koy tertu fii di leen tertu kaalay màkk yi liggéey bi romb na loolu ñu koy gis ñu koy gis incha allah dañuy kaala yi dina raw jërë ngeen jëf. ok jërëjëf.
كيف يعلو بعد الفراق شمعه بلدتي غاب بدرها ودياه بين الشقطية بين حيدر لدى بريد فتنا شف وادي سبوف فينا بين الشقطية هايبانا لكل قادر وتدمير هايبانا بينار وجبار بين الشقطية هايبانا لكل فقد جليل سروا من بعد أصياء بين السمم كلهم بدون امتداد وراء شيقي وكلهم أولياء بين الشخصيات بين أحمد أصله محمد فنان ثم مختار أحمد معطى الشخصيات ثم من بعد محمد فنان فشرنا نراكي وصفه الشخصيات بين سالم الصحاب وعد أمري سالم أحمد له نعمه الشخصيات فدينا بأحمد عليه نجاب الإله نعم الوداع بين نجل حباس نجاب جباري سمعي ريزة في صدره الشخصيات بين سمعي ريزة سمعي ذاق منه وهدي وأحمد نجبه الشخصيات بين سمعي محمد نجاب الله همريس القوم قرباء الشخصيات أصابا والهمام مصنع نجل سبتين دوني جزاء ثم سيقي معادن لأبيتا لبن عبد سقومهم سرفاء الشخصيات
خير خلقي فيسقط انتباه شيخ تجان يفوت يا نير رسول الله دودو باي دوديرو دك يفوت يا نير رسول الله دودو باي دوديرو دك مولا مولا يفوت يا نير رسول الله دودو باي دوديرو دك مولا مولا دودو باي Bye.
Why
bay di xaw ka jiite ñu doy nga ñu peer jiite ñu bay bëgg nañ la te dootul dëgg wallahi bay jaarama ma bay bay wa man yuhibbuni bay wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila hukani ma bay nas bay izan dali khalifata tijani barhama موهبة للآه مدى العدناني والدود باي باي بالقام جيتنيو باي بالقام جيتنيو باي دود باي يا رما باي بقنا لا تدود والله فرد رما باي باي فمن يحبني باي دودو بدي باي فمن يحبني باي دودو بدي وما يراني في جنة الخلد بلا بهتان باي دودو باي باي حسبي به وبتاها باي حسبي به وبتاها باي حسبي به وبتاها حسبي شيخ ديان قلبي له ومراني وخالق كل غالي باي قلبي له ومراني قلبي له ومراني باي قلبي له ومراني وخالق كل غالي ربي فدارك بينا سرعة دون رضي الله عنه alhamdulillah ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm mbokki taalibe yëpp dañuy wax ne bala ñuy sori dama bëgg ñaar fukki nit wala lu nekk di mu junni da dee bàyyi bi tey lay laaj ku ma ko gën a bëgg rek na joxe lu ma jox ñu dajale na ma 100 000 francs moom laa bëgg suñ paree ma waxal leen li tax ñoo ko bëgg ak waxtu wi toll ak fi ñu nekk ak si weer ak ñu ñuy liggéey bëgg naa na ñu dajale ko ñun ñëpp ñu génne ko addiya baay bi tey mu mat ñaar fukki junni ma bëgg mu mat su matee bu matul ne mu mat tant que matul ma bàyyi loolu bu matee nag ma bàyyi te wax lu tax ma koy def waaw ma wax lu tax ma koy def addiya baay bi na ñëw ku nekk na indi junni na ñëw ku am loo bu junne nag yaa ma gën a bëgg baay bi tey ndax man joxe naa ñaari junne ku joxe ñetti junne yaa ma gën a bëgg ku joxe ñeenti yaa ma gën a bëgg ku joxe benn nag yaakaar naa maa la gën a bëgg waaye ku ma raw rek wala bu tollee la joxe ñaari junne ñoo tolloo ma jox la ci 200 000 ah waaw boobu 200 000 diggante day am 200 000 waaw danaa wàcc ñaari junne rek ñaari junne addiya baay bi bu tey ñaari junne addiya baay bi bu tey ñaari junne addiya baay bi bu tey addiya baay bi bu tey ñaari junne addiya baay bi bu tey ñu jaay fu waay nekk ak soxla bu mun a am baay bi bu tey mooy kii faj soxlay jàll baay bi bu tey mooy kii faj raakab kom baay bi bu tey mooy kii faj ñàkk ci doomu aadama te ku bëgg a tàqali ko ak ñàkk joxe la baay bi bu tey soo génnee addiya baay bi bu tey joxe da nga tàggoo ak ñàkk te fekk fu soxla nekk fekk la fa da nga ko mën a faj dañ génnee addiya baay bi bu tey képp ku bëgg a yokk si zahir si baatin génne la addiya baay bi bu tey
ki nga xam ne dafa nekkoon ci koñ bi am kersa yor ñaari junne wala junne yor 2000 na ko indi voilà bu yor 2000 na ko indi wàcc naa ci 2000 bu ko yor na ko indi 1000 francs yi bu ko yor na ko indi am na ñoo xam ne loolu lañ wax am kersa yi dégg ñu àtte 2000 baa junne ba ñoo yem ñëw leen waaw ñëw leen lu waay am rek na ko indi ñëw leen ak yéen bi tey lu waay am rek na ko indi fexe leen bu kenn ñàkk joxe ku am ñaar dërëm wala dërëm sax joxe ko bokk si ñu joxe soo si bokkee bu déwénee da nga toogaat joxe soo si bokk na xamal naa da nga joxe dégg danaa sëriñ bi garanti loolu waaye képp ku joxe rek su déwénee da nga toogaat dërëm ak ñaar dërëm ak fukk loo joxe nag soo joxe woon nag ma wóoru ma mën ma ko assuré man naa am sëriñ bi naa ko assuré waaye képp ku joxe daal déwén da nga toogaat fii joxe ku joxe woon nag kàddu yi dafa yaa dafa liggéey mande moom mooy amoon na tey rahim yi soo yërëm bii soo yërëm ñëw leen ak yee bàyyi bi tey ñëw leen ñëw leen ñëw leen ak yee bàyyi bi tey ñëw leen ak yee bàyyi bi tey na ñëw ak yee bàyyi bi tey na ñëw ak yee bàyyi bi tey képp ku ko doon nag yàlla xam ne yàlla doxal bàyyi bi tey bu ko jox mu toog fii ñu sikkar bu pare mu ñaanal yàlla na dem leen ngeen gàmm dem leen ngeen gàmm dem leen seen gàmm mat na donc noonu lañ koy defee ba ilaa yoon bi kon sëriñ bi weer bi waxtu bii ñu ngi lay ñaanal yàlla dimbale la ñu ngi waxtaani nii beneen yoon suñuy mbokk ci yàlla nañ góorgóorlu si liggéey Baye Diouf nañ leen góorgóorlu si liggéey Baye Diouf nañ leen góorgóorlu si xidmaal Baye Diouf nañ leen góorgóorlu si génne suñu xaalis di ko jox Baye Diouf gis ngeen kër gii gis ngeen jotaay fii ñuy daje gis ngeen fii ñuy nekk ñuy ñëw lépp loo xam ne nii doomu aadama da koy soxla woo di ko yittewoo rek am na ci kër gi amul dara loo xam ne ñàkk na si kër gi doomu aadama di yittewoo am na buñ xaaruñ kenn si lenn waaye ñun nga xam ne ay doomu aadama lañ takkoo ak suñu sëriñ amoon na waxoon ne dañoo am sëriñ mu tudd Baye Diouf bi tey ñu am luñ waxtaane woon ak moom am luñ jëflante woon ak moom nañ dimbale yàlla ngir yàlla kóllëre boobu ñu koy mot lépp luñ def rek ñu fexe ba bu déwénee bu dee fukk la bu déwénee ñu def ñaar mais dañuy def ren fukk bu déwénee ñu def juróom te loolu warut loolu baaxul nañ góorgóorlu bu baax taalibe yi dañu ciy jox xaalis bi dee leen koy génne di ko jox Baye Diouf bi tey te ngeen di fàtte seen bopp am na solo de bu ngeen fàttee seen bopp sëriñ bi fàttali ko leen Baye Diouf bi tey moo leen déeti te moo leen mën a fàttali su ngeen fàttali ko Baye Diouf seen seen bi fàttali ko te mënu leen ko fàttali ko lu wut seen xaalis bi ngeen yor di ko jox buñ la waxatee nañ jaayante buñ waxatee nañ liggéeyal Baye Diouf nañ dem si gàmmu bi nañ def si gàmmu bi taal bi bu nekk na génne li mu am ko nañ génne li mu am ñu koy joxe nañ fexe ba bu ñu defee ren junne bu déwee nañu def ñaari junne loolu mooy jëriñ taal bi te wax dëgg yàlla du mën a yox du mën a demul waaye des na suñu ñëpp des na suñu ñëpp des na suñu ñëpp nañ delloo Baye Diouf bi tey li nga xam ne joxoon nañu ko wala bu ñu ko mën a delloo yëpp ñu def ay at ba nga xam ne ñii am nañ kóllëre ak sëriñ te fii la jaayante ji amee solo fii la liggéeyal Baye Diouf bi tey amee solo bu kenn di xeeb li am mais bu kenn di yéem li nga am billaahi képp ku toog si ron Baye Diouf bi tey bokk ci waa 2000 ba tey 2024 23 bi ñu nekk lépp loo mun a am si soron Baye Diouf mën a ko doon lu mu mën a toll nag muy ay milliards ñii ay millions ak lu mu mën a doon Baye Diouf bi tey moo la ko jox ba ngay ñëw si moom amoo dara waaw lan moo tax bu Baye Diouf bi tey ayee buy laajte bi joxe ci Baye Diouf bi tey lan moo tax loolu te képp ku si bëgg a def wala nga am loo bëgg a defal sa bopp bu jotee nga sacrifier sa bopp bu laajee nga jël say matériel jaay ko daf ko jaay ngir sa bopp waaye li tax mënoo jaay sa bopp bi nga xam ne moo la daggee bu mu jaam nag su soxla te moom soxlaam du luy tumuraanke soxlaam waaw soxlaam du loo xam ne luy tag la waaye ñun ñoo bëgg Baye Diouf bi tey soxlaam du teg Baye Diouf bi tey dara du ñaaw waaye ñun dañoo bëgg a rafet ñun dañoo bëgg suñu mbir di naaj te pour mu naaj il faut que nag ñuy jéem a ne dañuy def ngir mu defaral bi moo tax may leen fii dara manqué bi soxla wuñ dara manqué wuñ dara lépp lu nit ñi di gàmmoon ñu koy gàmmoon taar baa ngi alal jàng nag yaa ngi dañuy lekk ba suuf sol yëre yu rafet doon gàmmu gi mu am waaye taalib yi dañoo war a mën a génn ñuy gàmbali seen bopp ñii koy defee am ay oto am trente xam ngeen lu ko téye ba léegi yokk si Baye Diouf
bu boo bàyyi duudu bi tey gi dafa bëri ci loolu dina dakk bàyyi duudu bi tey gi dafa bëri te folklore la na dakk na leen duudu jaral seen biir ak seen biti wax ji bëri na man la gi bëri na bàyyi duudu bëri na te ay wax kese la ay mooy duudu kese la su jotee nañ jaay nañ liggéey bàyyi duudu tey bàyyi caaxaan bi bëri na si biti looloo indi nii bu ñu waree daje ñu waree def dara wala ñu war a dajale dara day ñëw mais ñun ñi amul luñ mënu te ku si ne rek boo wéetee moom nee na si waxam bàyyi du defal na ma lu defalul kenn waaye bu bàyyi du tey soxlaa si ñun pour ñu dem dañ koy jaayante nañ góorgóorlu suñ góorgóorloo rek yàlla danañ yóbbu ñi nga xam ne fa lañ baax te ñun ñëpp nag ñëpp maasa si bàyyi maxtaa rek fu mu mën a doon ku si ne rek am nga tey loo xam ne wala man nga loo xam ne ba ngay ñëw si waa ji mënoo waay bu ñu waree dajoo si waa ji nañ jaayante lu ñu am rek nañ ko jaayante ñu ngi ñaax loolu suñu bopp ñu ko ñaax mbokku taalibe yi surtout mag ñi mu xatta ñu bàyyi ñu tey ñu góorgóorlu ñun ñu tuddee ay mag nga xam ne ñu ñooy rendre compte ñu nekk taalibe yi mbokk yi kenn du si rendre compte bàyyi ñu tey dara bu leen neexee ñu toog ngële bu leen neexee ñu joxe sang bu leen neexee ñu ñàkk joxe sang mais ñun ñooy rendre compte ndax ñun la waa ji lakk ay garab ñun lay xaar ëllëg diw yow lu ma la waxoon loo ci def diw lu ma la waxoon loo ci liggéey diw lu ma la waxoon est-ce que yaa ngi ko doon def diw lu ma la waxoon est-ce que toolam nga si ndàngam bon kay ñun ñoo war a góorgóorlu bu baax ñun mu xaddam ñun ñu tuddee ay mu xaddam nañ góorgóorlu si mbiru bàyyi du tey yi fexe ba wan mbokk taalibe yi direction yoo xam ne bi pour bu liggéeyal sëriñ bi jotee rek ñoom dañuy am envie yu liggéeyal bàyyi du dañuy am bëggeelu liggéeyal bàyyi du moo tax fii la ko daan defee pour bu tàmbali woon sax ñu dara wala sant ñu dara fii la ko daan tàmbalee si buntu këram soo waxee mu ne man may njëkk a jox bàyyi du tey amul lenn lu ñu mas a wax si këram bi fii te dawul daa génne alalam teg na ñëw de même ziare yi def fii ba mu commencé bañ a joxe alalam ñetti at la tombé wala ñaari at ñu dem bàyyi mais ziare bu ñu mas a def si buntu këram bii su dee ziare ñetti millions moo yeboo may la moo joxe million bi ak genn wàll te daka daan def natt nag loolu jàngal taalibe bi nga xam ne la amul doole bàyyi boobu daraan def nag mu ne buñ saaraan ba fajar bu waxee ba pare mu ne leen maa ngi leen di yëgal ne tàmbali naa tey di dajale jom déwén siyaare déwén te lépp lu ma dajale jom déwén si siyaare bi laa koy def loolu ñun lay jàngal liggéey ñun lay jàngal xëy bon nañ góorgóorlu bu baax si liggéeyal bàyyi moo ñuy jëriñ gis nga ku ci nekk da nga am sa wëliwu jamono ñun kenn du suñu wëliwu jamono pour Mawlana Baye Dul ñun moo ñuy ram moo ñuy jëriñ soxlawuñ kenn xaaruñ kenn ndax kenn mënuñoo jox lañ bëgg kenn mënuñoo jëriñ ñu bëgg xaaruñ xam-xamul kenn ndax kenn mënuñu ko jox bàyyi du tey boo ñu ko mën a jox moom lañ faslante ba la kon nañ jaayante si moom ñu ngi jégalu ci kàddu yi damay faral di wax nag lu si yàqu gars yi dañ naan man la lu si rafet ñu ne yàlla la wala jaam ñu dëgg waaye yàlla mooy dem mooy yàq mooy defar lu yàq moom la lu baax moom la ko kàddu gi bu yàqoo yàlla ko yàq bu baaxee moom moo ko baaxal ñu ngi lay gërëm sëriñ bu baax di la ñaanal di ziara sa rek Baye Ousmane di ñaanal suñu bàjjen yaa wa sekk yàlla may ko gudd fan ak wér yàggal ko fi lool ci barke Mawlana Baye Dul bi tey di ñaanal mu xaddam yi fi nekk yëpp xaddam yi Baye Dul bi tey teew yëpp ak ñu teewul ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ak acte yi nga xam ne taalibe yi ñu koy def ci kër gi gàmmu gi ñuy ànd ak seen mbooloo ñëw di ziare ci seen loolu lépp ay gestes yoo xam ne dafa rafet nit da ngay taaral fi nga xam ne fa nga nekk da nga koy jëmmal te dara du ko jëmmal bu dee ñett nga am wala ñeent sax dañu ne ànd allah la ñëw surtout si kaw sëriñ bi ziare ko saafoante ak moom tam loolu symbole yoo xam ne nii du dëgg dañu ñu ko fàtte kon nañ góorgóorlu si liggéeyal sëriñ bi nañ góorgóorlu si liggéeyal daa alaaji Maam sëñ bi sama xol dem ba tey da koy jàpp te dinaa ko te fii daa koy waxee tëj man damay ñaan yàlla man damay ñaan yàlla te yàlla na ma yàlla dégg si li ma koy ñaan ren jii bàyyi déwén mu dégg ma ba ma yëg ne dégg na man daal li may ñaan yàlla moo ne buntu kër gii heure boo fi génnatee na nekk da ngaa taal sa kàkkaat dem seeti taalibe bi wala nga dem fu la neex dem tëdd hôtel wala yaa xam fu la neex dem tëdd noppalu ji ñëwaat toog man loolu la te loolu ñun ñoo koy liggéey dafa jot sëriñ bi li mu waroon a liggéey ci carrière ñëpp liggéey na keroog ba ko Baye Dul bi tey bi mu joxoo man ak Baye Dul ñoo toog fii si ëtti mu ngi tëdd si piliyaanam nekk ci piliyaanu feebaram mu ngi tëdd mu ne ma Maxtaar xool ma alaaji ba ma ko waxee ñu si ba léegi di dëgg ko bu ñu ràññee dernier oom ñu koy woo ñu ko woo keroog man maa bëgg ko si numéro ba alaaji jox mu ne waa sama doom bi alaaji danaa waxuma doon paa nga ñib si du tax doo ñib si keroog avant jënd ñu doon sëriñ bi ak ba mu ñëwee ñaata fan la di keroog Baye Dul
tàggu ko def te ku xam Baye Alaaji Mbàkke xam ne dundam yëpp ba bàyyi dund cee di tàggoo di dem dundam yëpp da koo liggéey musa xaar dara musa soxla dara ci kenn lépp lu mos a am moo ko liggéeyal boppam daan liggéey di dimbale ay waajuram daan liggéey di dimbale ay rakam nit nag bu liggéeyee lu ma 30 ans 25 ans dem ba sol àgg sa cot ak daw ba àgg fi nga xam ne nii duñ ne damm nañ ileer waaye ñi mën naa wax ne fa bàyyi dund bi tey dammewoon ileeru Alaaji bi tey dafa boo dëgëree bopp bay ma bàyyi la mbay mi dem sama yoon sëriñ bi toll na foofu ak ñun toll na foofu ak ñun nag gis nga buñ bëggee mbir mi neex dañ jaayante sëriñ bi bu mu sonnati bu ko dara jotati bu feebar yi bu ko dara jot bu mu sonnati te lépp lu mu bëgg na ko am lépp lu mu bëgg war na koo am war na ko fekk ci ci kër bu mu dem fekk lépp lu mu soxla rek na ko fekk ci kër bàyyam bi bàyyi dund bi tey lu mu liggéey xajut ci askan waxuma la benn nit xajut ci askan te nit nag du ñime mukk lu dañ koo may dig ñun du ñime mukk lu dañ koo dëgëral dañ koo ñimeel bu ñime te ñun ñoo mën a ñimeel soldat bi ñu àndal waaye di ñu àndal ñun ñii ay soldaaram ñoo ko mën a ñimeelu ñoo ko mën a may dig ñoo ko mën a wéttale ci tool bi ñoo ko mën a wéttale ci xare bi mais su wéetee rek bu gëstoo di gis kenn rek dana xalaat njaboot te digg ku ñëpp yaakaar waroo ñàkk damay wax ne ku ñëpp yaakaar waroo di ñàkk ndax am na ñoo xam ne dara indiwu leen sëriñ bi du lu ñàkk dépense lañu wut te sëriñ bi war na am luy toogaal te ki nga xam ne dafa yor du koy bàyyam bëggu ko gis ku sonn bëggu ko gis ku mar mu ngi xool jamono ñu nekk ñu dimbale nii kooku wax dëgg yàlla fu mu toog war na am lu toogaale di dimbale jaamu yàlla te dañoo bëgg nga sax fi yàgg fi doo dem da nga fiy toog a dund ay 80 at te dañoo àgg foofu sëriñ bi mbir mi dafa àgg foofu taalibe yi nañ xam loolu àgg nañ foofu ak Baye Alaaji Mbàkke billaahi wallaahi tallaahi dafa waroon ñëw rek di witti meññ ni di lekk lépp lu bàyyi du ñu waroon a sonn bàyyi du de sonn na ko togg na ko ba mu ñor yàq na ko ci bool yi set lekk rek a def te buñ organisé woo rek danañ ko lekk yi boo xam ne dina rafet kon ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi lépp loo yitte woo bu ko soxla yàlla booy wàccee sa tànk say lal rek fekk ko mu jóoy yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke Baye yàlla katt na la si sa barke Baye ci zahir ak ci baatin ba lépp loo xam ne yittewoo ko ci àdduna rek na lépp daw ñëwal lépp na daw ñëwal la ndax sa Baye tàggat na lépp Baye du tey tàggat na lépp lam tàggat nag na daw ñëw wuyu si jàmm bi soxla na ko na daw ñëw wuyu si ko toll na si fu ñu ko mën a téye pour dimbale nit ndax ñi taxaw bëri nañ ñu yaakaar bëri nañ te nag suñ bëggee jëriñu rek nañ dimbale ki nga xam ne moo ñuy jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu jox président leen di nuyu te di leen ziar ci guddi gi yonent Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne Mawlana Baye Diouf tey mooy yonent Yàlla Muhammad haqiqatan waxuma yonent gi ñuy dox la di fekk haqiqatan la doon na ko ci lépp la ñu xam ko toog na fii ci jamono bu nekk rek daan nañu ci jubbu wax ñu diggante moom ak yonent Yàlla Muhammad moo dugg si wax ñu diggante Alaaji Ibrahima Diouf wax ñu diggante ak doomam pour wan la ni mu doonee maqaama yooyu kon bu dëgg-dëgg bu ñu ko yàlla joxee liñ war a wax rek mooy jërëjëf Mawlana Baye Diouf tey waaye nag dafa am loo xam ne daf ko côté ndax dama ne moo amee jéggi moo du bés yu ñàkkul Seydina Omar ñàkkul Ababacar ñàkkul Omar ñàkkul Ousmane ñàkkul ci yeneen saaba yi nga xam ne ñoom mottali woon saaba yooyu dafa fekk ne Seydina Omar Ousmane ak Aliou ak Ababacar ñoom ñoo gën a fës mooy ñoo gis ñuy présenté ci démb waaye am na yeneen saaba yoo xam ne ñoo nekk ci biir jëmm fekk ñoo ñëw ñaar wala rek Omar ak Ousmane ak Aliou ak Ababacar ñu ñaar ñëw fekk ñu ngi rekk di lekk di suur di doxal mission kon ñun ñii fi toog amul kenn ku ci nekk ci jëmmi Mawlana Baye Diouf moo tax mu am waxtaan wax na ko léegi nañuy yokk pas-pas parce que am na ci solo àndoon nañ damay bëgg a dégg sax baat boobu li des ñu ngi àndoon ak lépp ñu organisé ñun ñëpp ñu daje waaye nag li des mooy ñu tënk ci daal tënk ci liggéey Baye Diouf bi tey bañ a xool ñëpp buñ ne acca ñëpp ne rek waaye dama dem ba Mamadou Bousso Muxtaar am na sama laaj ci ñu jotal sàkkar da ngay dem ñu gis mag moo xam ne mag
toog ak say mbokki taalibe wala nga toog ak exemple say taalibe nga baax te bokk ci dundoo ji il est temps pour ñu waxtaan li la war mooy nga xiir sa bopp ci liggéey baa ngi dugg tey di ko jëfal xiir ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak yow ci liggéey baa ngi dugg tey di ko jëfal waaye lan ngay wax gars yi def nañu ni alal lañ gën te pourtant baa ngi dugg tey moo waxoon ne xamal naa leen ba ngeen xam léegi xamales xam nag da nga naan xam gën la xam dégg façon yi déviation yooyu ñu ci biir ba boo laajtee sax jaayante wala nga laaj ci liggéey baa ngi dugg tey am mbokki taalibe yoo xam ne dañuy toog te ñooñu du ma leen balaame parce que lu tax buñ demee ba gisuñ seen magi taalibe wala seen muqaddam di jaayante dañuy allier parce que xamul dañ naan nu mu demee noonu kon yaa war a jiitu ci jëf Moxtaar wax na ko léegi baa ngi dugg tey ba muy dam seen ñam baayam daf ca teg dama leen wax ne kaay leen ñu bay ndax ku ma wax ne bayal da nga bay ndax lu tax ndax maa lay jiitu ca jëf moo tax lépp luy jëf wala lu wax wala lu mën a doon rek yow ñu koy digle la la ca war mu ne nga jekkee soo ko jekkee rek ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow danañ ci dox su dee teg yow li jiite yaay teg ci ne ne acca teg na jaayante ci maa bi mise en général waaye dëgg-dëgg moo wootee kuy sëla waaye boo jaayante woote woo dëgg-dëgg doo gis kenn su ko defee nañu bàyyi loolu xel parce que dañ koy tudd ñoo nekk ci terrain di publier nit ñi di waxi caaxaan dañoo gëm xaalis ak léegi nangam ak nangam ñun xam nañ